amagut ci yow soxla diir boobee rek ab coono mën na caa juddoo. moo tax nu bëgg nit ñi delloo siwaat seen bopp bara dara xew mooy del siwaat ci njàngalem yonent bi sallallahu alayhi wa sallam del siwaat ci joxoñu borom bi tabaraka wa taala mooy yoon wi nu yàlla jaarloo ñu teg ca suñ tànk te mooy wa anna haza sirati mustaqiman fattabiuhu yoon wi yoonu jub la nangu cee aw te nangu koo jëfe mooy jaamu yàlla te moytandiku lépp lu bon. loolu mooy santaane borom bi tabaraka wa taala nga xam ni képp ku ko jaar ci yoon woowu te dox wuti ko boo àggee ca dëkk ba soxol dana sedd. waaye képp koo xamante ni aw nga ci waneen yoon wudul woowa da nga sonn fii te it da nga sonn feenu jëm. bu ko defee nag Sëriñ Tuubaa mi nga xamante ni moom lañu suñ borom booleel te muy rahmatul muhdaat muy Sëriñ Tuubaa buntu bi yërmaane la bu suñ borom wàccee ci suuf ngir yërëm guru mu yërëm jaam ñi bëgg nu jariñoo ko. jariñoo giñ koy jariñoo nag mooy li mu wax dañ koy def, lim doon def dañ cay ne, lim doon tere ñu moytu ko. te moom layal na boppam mooy bind na, wax na, jëf na. am nag njaboot guñ koy askanale ci moom muy ay doom yu mu jur ñu ngi fi. am na itam ay taalibe yoo xam ne moo leen yaral boppam ba noppi ci ñoom ñu ngi fi. kon ñooñe ñooy nattuwaay yi nga xamante ne nii koo ci siggi xool ko mu wuute ak yow ci aw jëfin nga xam ne li ngay def baaxul. loolu yomb naa xam. bu ko defee nag nu waaj ngir jëm ëllëg muy wàccaay wi ñu war a waaj te mooy jaamu yàlla te teg ko ci sunna. ndax Sëñ Tuubaa nee na àjjana benn buur la am te ku ko jaamuwut doo ci dugg. loolu lu leer nañ ñi la. yàlla amut kenn ku am sañ-sañu wañ loxoom ci defal li sëñ bi sax bañ na ba boo demee ci wakaana aqat mi na wa siixa lazina tarakul ibada wa siixa mooy ñu jiital gurgur. ñan la ñuy gurgur allazina tarakul ibada mooy gaa yi lànkoon bañ a jaamu yàlla. laaj fan lañ leen jëme li naari man lam yuti abada jëme dañ ci sawar ka nga xamante ni képp ku ko jaamuwut alko ku jaamuwut yàlla danga alko. loolu moom sëñ bi cautionné wu ko bindut fenn ni ne leen ci li leen neex def leen lu leen neex dee leen wax lu leen neex di lekk lu leen neex fu leen neex dem leen bu ngeen dee dem àjjana. loolu Sëñ Tuubaa garanti wu kenn du la indil mbind moo xamante ne ni fa la ko sëñ bi garanti dee su la indil itam wax ju wér ci mag sàngam moo ko soloo ci sëñ bi. loolu mat naa bàyyi xel bu baax a baax. su ko defee nag jamono jii day jamono ju xaw a doy waar mooy nit ñi àdduna da leen a këf ba jël ci ñoom lu baree bari ba nga xamante ne ni yitte ji nga xamante ne ni waroon nañ koo am ci suñ bopp loolu daf noo rëcc. yitte ji nga xamante ne ni waroon nañ koo am ci koo xamante ne ni dafa wàcc ab liggéey ñu war koo jébbal borom it loolu yitte jooju wàcc nañu. mu mel ne nit ñi daanaka ab néew dañ koo sobental lool yaa ngi koy tàmbalee ca nit ka daanaka buy wàcc bu tàmbalee xar-xarle mu tàmbali foo xamante ni wóor nañ la kii roowam gaa ngi tàggoo te du wàññi ko. ñaare ay jigéen lañ fay bàyyi yoo xamante ni xamuñu sax ba xam set nañ wala setuñu. daanaka wala mag moo fay ne moo xamante ni xamut fu muy teg tànkam. daanaka dañ fay ne di sëngeem waaye nekk nga sax amul njariñ. te foofu dafay toll foo xamante ni nit ki dafay laaj ndimbal mooy ngay tudd yàlla ci wetam. waxuñu la sax nga naan ko waxal nangam waaye da nga koy tudd yàlla mu di ko dégg xelam di dem ci buur boobu yi nga xamante ni moom la doon jaamu doon ko wéetal. loolu dafay baax trop ci kooki toll ci wàccaay. waaye da ngay gis ni noonu dañ ko sàggane. da ngay dégg rek ñu naan moom kat dama génn doo nga ñëw fekkum ni wala ñu tiim ko muy xar-xarle ba keroog muy sedd wala
ñu dem dikk fekk mu dem, wala daal condition yoo xamante ni wax dëgg yàlla méngoowul ak ku am ay taxaw. te loolu lépp sunu càggante ak daw gu ñu daw wuti àdduna moo ko waral. nga gis ni itam ni diggante bi loolu amee, wàccaay yi nga xamante ne ni nit daf koo laaj, yooyu itam da ngay gis ni day manqué. te manqué gi mooy nit ñi bëgg gi ñu bëgg a dund tax na buñ nee diw faatu na, ñi ko gënoon a jege ñu ci bari dañu daal di rocc ko dellu ca gannaaw, maam wane ni kii moom ñemeetuma ko. kuy dund mënalu la dara, su dee mënalu la tus. waaye koo ci wax daal la ab néew moom fa tabarakallah wol diw nga xam ni boo wëttu sax ñi la gën a jege duñ la defal dara. ab jàmbur la ñuy wooyi mu ñëw ngir wàccaay woow yi, tàllal tànk yaag gëmmal koog tàllal cër yi takk koog yooyu kanee na koy def. te loolu du dara lu dul sunu càggante rek moo ko waral. ak itam diggante boobu laaj na ay ñaan, ay tegtal yoo xamante ni mag ñi dañ ko fee bàyyi woon. ndax daanañ wax ni nit su faatoo nga tiim ko jàngal ko sóoratu yaasin du génnaale bàkkaar ci biir këram. waaye ndax nit ñaa ngi koy def, ñu néew ko xam, te ñi ko xam kenn laaju leen ko. loolu itam danga ci gis ni mbir la. nga gis ni itam ni suñu leen yóbboo ca barab bañ leen war a waajale, ñiy sang néew ñu néew ñoo ci xam seeni farata. nit ku xamuti farataam nag mënta defal kenn ay farataam. te loolu càgganteeg nit ñi ci jaamu yàlla rek moo ko waral. ñi yorum néew moom loo leen fayu dañ la ko fay nga sangal leen ko. waaye da nga ci gis néew boo xamante ni biir fameem ñëpp ku ci mën a sangum néew ci. wala buñ ko xamee itam ñemewuñ ko. léegi loolu ci mën a laaj dañ la ko fay. te am na ci tànkat yoo xamante ni ragal yàlla ga war a nekk ci ñoom bañ war laa mën a taxawul kii wàccaay mu mujj nekku ca. moo tax mag ñi dañ daan dénkaade seen bopp, dañ daan dénkante ci seen biir. kenn ku nekk ka nga jàpp ni moo lay war a mujj gannaaw nga ñaan ko ni ko dama bëgg nga taxawuma. lañ ci bëgg rek mooy taxawaay bu sell. ba tey nga gis ni itam ni bu ñu ñëwee ci barab yi ñu leen di taxawoo ci jullikaay yi, da nga ci gis càggante gu gën a feeñ. nga mooy ñaan gi ñuy ñaan ci jullee ab néew, téeméeri nit ñoo dajale la ko ca mokkal matul 30 personnes. ña ci des ñëpp xamuñu ñaan nga mënuñu ko. da ngay dégg sax ñu naan leen ku mënul ñaan gi waxal allahumma ixfir lahu warhamu wala allahumma ixfir laha warhamha. dëgg la ñaari baat yooyu matale na lépp, ndax liñ jubloo wax lépp ñaari baat yooyu ëmb na ko. waaye nag dañoo waroon a jàng ñaan gi ba man ko, ndax ay baat la yoo xamante ni nii sunna moo ko indi digle ko. te bari ay façon yi boo ca mokkal baax na, waaye nag doon ko waroon a xam ngir xam kii fa mu jëm la fa nekk ci ay danger ñu war koo ñaanal suñu borom mu mucc ca. loolu waree su ko sàggane. même julli gi da ngay gis ñoo xamante ni nii yoruñum jàpp dañuy tiim, te duñ xam ni lii ñu def fard kifaaya la. am na ñu ko mate, yow ginnaaw yoroom jàpp mën ngaa jéggale. gis ñoo xamante ni dañ leen di raw ci julli gi, waaye bu imaam sëlmale ñu sëlmal. léeg-léeg benn kàbbar lañ ci am, léeg-léeg ñaari kàbbar lañ ci am, te xamuñu ni kàbbar yi dañ ko war a fay. loolu lépp mooy umpule gu nit ñi umpule seen diine ak ñàkk xam goo xamante ne ni ñàkk nañoo xam kii li mu dese. mu des la ne nitam mooy foofu ci taxawaay yi muy nit dafay am ñaari ku mu yaakaar dénk ko boppam. waaye da ngay gis ni bu àggee ci diggante boobee it kooki mu dénkoon boppam daanaka keroog la gën a doxinu wu yéeme woo xamante ni daf lay découragé loo ci li ngay def ñi fi des. mooy benn kañ doon tudde sëriñam du ñëw, wala du yónni ku am maanaa ci biir kër ga koo xamante ni nii mën naa wuutu ab jataayam. da ngay gis rek ñeneen ñu waxtaan dikk ni ñoo fi teewal sëñ bi, te mën naa am sax gisuñu sëñ bi. loolu itam dafa dalul am xel, te itam dafay jaxase xeluk njaboot gi nga xamante ni nii ñoo koy taxaw. te nit koo xamante ni nii addunaam manam li ci ëpp buñ ko xaajee juróom-ñetti xaaj, juróom yee yow la ko jox. mu dese bis boobu yi nga xam ne mooy bis bi mujj muy dem ci këram te mënulu ko boppam. wax dëgg yàlla gunge ko ba mu dugg ci biir kër ga nga ubal ko bunt ba
loolu yomb na trop waaye da ngay gis ni loolu mooy li gën a manqué te gën koo sobental nga gis ni itam ni bu ñu fobee néew ba daanaka bu imaam sëlmalee sax duñ may ñi tardé ñu mottali seeni kàbbar bu imaam di sëlmal rek ñu fob néew bi dafay mel ni néew bi dañoo déranger daf ñoo xatal nga gis ni bu ñuy dem ca barab ya néew bee jiitu te ñu jàpp ni kuy gunge nit fu mu ragal yow mi kuy gunge yaa war a jiitu ba am xelam dal nga door koo bàyyi mu dem ab néew moo daan des ginnaaw mag ñi jiitu mag ñoo ñu jiitu dañ daan jàng baaxiyaatu saalihaat dañ daan def jàng salaatu ala nabi jàng istixfaar di zikru tudd yàlla di jàng alxuraan di dox di dem ba keroog ñuy àgg fa ñuy teg néew ba ci këram gu mujj teg ko ci pax ma mu tiim ko nga gis ni biir pax moomee itam bari na ay ñaan yu ñëw ci sunna yoo xamante ni nii daanañ ko defal ab néew laatu ñu koy dugal ci pax mi waaye da ngay gis ni ñu bari ci ñun xamuñu ko ndax buñ ko xamoon di ko def wala su fekkente ne xam nañ koy lu tey ñu def ko doo xam lu mu doon boo demee ci silkul jawaahir Sëñ Tuubaa ngi cay nettali naan ab néew buñ koy denc boo tubbee ca suuf sa ci biir pax ma jàng inna ansalnaahu juróom-ñaari yoon sànni ko ci biir dee su ko mbugal waaye fi mu doon nii boo doon dem ci barab yi da ngay xool ñoo xam ne buñ ñëwee dañuy faste fële seeni loxo mel ne dañu leen bu leen jege pax mi dañ leen koy tere mel ne suuf si sax dañ koo seexloo laal ñu taxaw fële mu mel ne itam ni danañ bind bisimilah rahmaani rahim ca lafu penku wa bind ko ca lafu sowu wa jooyaat la ko loolu itam bokk na ci léemaay yi nga xamante ne ni danañ ko defal ab néew buy dugg ci biir këram danañ ko defal itam ginnaaw buñ ko defee ci biir pax ma bala ñu caa sotti suuf sa mooy fidaaw fukki junni ak ñaar ci basmala yoo xamante ni mag ñi daanañ ko def mooy dañuy laaj ay kurus kenn ku ne ni yor naa kurus ñu xool lim ba mat ñun la ku ne na def nangami basmala bala ñu koo denc waaye doora nag indiwaat yeneen fidaaw yi ci des nga xamante ni nii danañ ko indi muy ñeent fukki lixlaas yi ginnaaw fatiha salaatu ala nabi fukki lixlaas ak benn ginnaaw annonce avant première ngeen am cant bëgg mu siiw màggal jàppale ni Ndiaye Pro barab bii di barabu communication di ngeen si ànd ak Khadim Ndiaye bu ngeen amee lu ngeen di liggéeylu bu ngeen amee avisé communiqué bëgg ko jàllale bu ngeen amee publicité bu ngeen amee ngénte cant ngeen bëgg montage bu rafet boole kook filmé bu mucc ayib lépp lu ngeen def comme prestation jëm si wàllu audiovisuel contacte leen Khadim Ndiaye borom Ndiaye Pro mi ngi si route de Belel jàkkaarloog boulangerie Gaynde Fatma woote leen gaaw si 77 325 68 20 77 325 68 20 boo bëggee liggéey bu xarañ liggéey bu tegu ci temps am talibi gaaw efficace contactel Khadim Ndiaye da ngay am la nga bëgg ci liggéey bu set wecc